asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak benn ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci àllarba ji rafetul àllarba ju nekk nag des cee tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabit nii wajal nii haadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam bu di ab jullit bu ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul lu dul ne malaaka mi danaan ko yow it am nga lu toll ne li nga ko ñaanal xadis bi muslim moo ko nekk qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa min abdin muslimin yad'u li aqihi bi dahri lgayb illa qaala almalak wa laka bi misl rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.